alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrafil mursalin sayyidina wa habibina wa mawlana muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu, chers frères et sœurs. Votre chaîne Secret Zahir ak Batin revient aujourd'hui pour partager avec vous un secret mubin de la sourate Yasin qui va vous permettre de régler n'importe quel problème, Inch'Allah, pour tout problème, Inch'Allah. Mais avant cela, je vous demande d'abonner à cette chaîne, d'aimer la vidéo et de la partager. Chers frères et sœurs, la sourate Yasin peut résoudre tout problème. Maintenant, chers frères et sœurs, comment la sourate Yasin peut résoudre tous nos problèmes? Dans la sourate Yasin, il y a 7 mubin. Chers frères et sœurs, il suffit de lire la sourate Yasin. Comment? Arrivé au premier mubin, vous allez formuler vos vœux, puis vous recommencez la lecture jusqu'au deuxième mubin et vous formulez encore vos vœux. Recommencez la lecture jusqu'au troisième mubin et formulez encore vos vœux. C'est-à-dire, quand vous commencez la lecture, une fois arrivé à un mubin, vous allez formuler vos vœux et vous recommencez jusqu'au le mubin suivant. Maintenant, vous allez procéder comme cela, de la même manière jusqu'au 7e mubin. Voilà, jusqu'au 7e mubin. Et une fois vous formulez vos vœux au 7e mubin, maintenant vous allez faire une lecture entière de la sourate Yasin. Chers frères et sœurs, si vous pratiquez cela, Inch'Allah Rabbi bi izni ta'ala, vos vœux seront exaucés, Inch'Allah. Mbokk yi, ñu ngi nuyu ku nekk ci turam ak santam di leen wax seen chaîne Secret Zahir ak Batin ñëwaat na tey indi leen beneen vidéo bu bees. Tey nag vidéo bu ñu leen indil mi ngi jëm ci secret mubin bu nekk ci sourate Yasin bi tax ngay régler problème boo munti am ci àdduna, Inch'Allah. waaye balaa boobu ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné chaîne bi, tamit vidéo yi teg ci di ko partager, ndax abonné boobu noonu ngeen abonné teg ci di aimer vidéo yi ba pare di ko partager, loolu moo ñuy wan ni que yéen a ngi ñuy bàyyi xel. Loolu tamit mooy tax vidéo buñ dugal rek ngir mën koo gis, Inch'Allah. Mbokk yi, sourate Yasin dafa nekk saar bu bëri njëriñ boo xamante ni secret kese la. Sourate Yasin bépp soxla boo xamante ni am nga ko rek sourate Yasin mën na koo régler. waaye dama leen ci indil benn secret boo xamante ni pour faj bépp aajo la. nan lañ koy defee? da ngay jàng sourate Yasin. Sourate Yasin am na 7 mubin yu ci nekk, muy juróom-ñaari mubin yoo xamante ni mi ngi ci sourate Yasin. da ngay jàng sourate Yasin ba yegg ci première mubin bi. boo tàmbalee ba yegg ci première mubin bi, da ngay ñaan sa soxla. boo ñaanee sa soxla ba pare nga commencé waat jàng sourate Yasin, jàng ko ba ci deuxième mubin bi nga ñaanaat sa soxla. ginnaaw bi nga ñaan sa soxla ba pare nga commencé waat jàngaat sourate Yasin konne ba ci troisième mubin bi, muy ñetteelu mubin bi nga ñaan sa soxla. noonu nga koy defee di ko defee noonu ba yegg ci 7e mubin bi. ginnaaw bi nga yegsee ci 7e mubin bi, foofu tamit da ngay ñaanal tamit sa soxla. boo ñaanee foofu sa soxla ba pare, maanaam premier bi yegsi nga ci premier mubin nga ñaan sa soxla, deuxième nga ñaan sa soxla, troisième mubin nga ñaan sa soxla, quatrième mubin nga ñaan sa soxla, 5e mubin nga ñaan sa soxla, 6e mubin nga ñaan sa soxla, 7e mubin tamit nga ñaan sa soxla. boo ñaan sa soxla par da ngay delluwaat saa yoo yegsee ci benn mubin rek da ngay commencé waat sourate Yasin ba yegg ci mubin bi stop. léegi ginnaaw bi nga yegsee 7e mubin ba ñaan sa soxla par da ngay tàmbalewaat jàng sourate Yasin bi yëpp ba mu jeex. Inch'Allah Rabbi képp ku ko defee nii ñu la ko waxee, Inch'Allah Rabbi bépp aajo boo mënti am rek borom bi dina la ko fajal, Inch'Allah.
kon tey loolu la leen indiloon di leen dig daje ba beneen yoon ci beneen vidéo incha allah jërë ngeen jëf.